أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ñi ngi sant yàlla mi nga xamee ni moo bind juróom-ñaari asamaan yi ñu ko bindee daal di ci defar ñu tuddee ajramu sama muy aju ci jant beeg weer weeg biddéew yéeg bi mu paree subhanahu wa taala mu nekk njëriñ loo xam ni lim lamb bëri na ñu tuddee ulama ul fëlëg mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàllu astronomie di jëriñu bu baax ci li nga xam ne moom lañ tuddee ajramu sama ndax ci la ñuy natt biddéew yi ci la ñuy natte ngelaw li ci la ñuy natte lépp muy njëriñu doomu aadama bu muy jëriñoo ci kaw asamaan mu bind suuf la njëkk a bind ci kaw asamaan daal di koy barkeel daal di ci def ay njëriñam moom itam nga xam ne lépp lu ñuy dunde macha allah suuf moom moo ko gàddu ba noppi mu bind doomu aadama muy nit def ko muy sangu asamaan ak suuf daal di tànn suñ sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy sangu lépp loo xam ne bind na ko nit ñi yenent bay seen sang rab yi yenent bay seen sang yi amul ruux yenent bay seen sang loolu la yàlla dogal salawatullahi wa salaamuhu alayhi ginnaaw bi ñu santee yàlla nag tey incha allah suñu xutba ñu ngi koy def ci àddina bu suy tukki ak àllaaxira suy taxaw kon tey ñu ngi taxaw ci frontière diggante àddina ak àllaaxira te li ñuy waxtaane àddina buy jeex ak àllaaxira buy egsi kon xutba la boo xam ni jar na déglu ndax dafay jàjjaat xol yi di defaraat ruux yi di bàyyiwaat doomu aadama yi seen àllaaxira ëllëg su ko defee yàlla subhanahu wa taala dafa def àddina muy liggéeyukaay def àllaaxira muy fayukaay àddina su jeexee ci la waxtu way taxaw heure ba yàlla subhanahu wa taala mi ngi tudde as-saa heure ba dafa am heure boo xam ni yàlla subhanahu wa taala moom la joxe rendez-vous ni kuy doomu aadama ñu ngi lay xaar ci bis boobu ci waxtu woowu yàlla subhanahu wa taala ni iqtarabati saa nee na heure ba jege na yéen ñiy dund bàyyi leen xel ni heure bi ma leen jox rendez-vous pour ñu daje ci yéen la sori waaye jege na ci man yarawnahu ba'idan wa naraahu qariban yéen a ko gis muy lu sori waaye man gis naa ni àllaaxira jege na lool waxtu woowu nag yàlla subhanahu wa taala tuddi na ko yowmal qiyaama bisu taxawaay ba bisu pénc waaye tuddi na ko yowmul fasail akbar bisu tiit mu rëy ma ndekete lii tiital doomu adama yépp tiit yu ndaw la yàlla subhanahu wa taala neen tiit mu mag ma mi ngi leen di xaar su keroogee lu waay am fit yàlla subhanahu wa taala nee na dina xam ni fitam des na ndax tiitagul muy bis boo xam ni yàlla subhanahu wa taala nee na bis la su ñëwee doomu aadama bu mun a doon ak jinne bu mun a doon ci lañ koy réglé joxoñ ko këram nee na kër gi ñu koy joxoñ mooy këram kër yi yëpp du kër gi nga am ci àddina du kër waaye sa kër dëgg yàlla subhanahu wa taala nee na ginnaaw bi ñu la réglé fañ la joxoñ nee na foofaay sa kër ndax foofu mooy fi nga xam ne dootu fa génnati ila abidil abidin wa dahru dahirin lu àddina yàgg dootu fa génnati yàlla subhanahu wa taala ni ci lañ lay joxe ñi sa kër yooyu nag ñaari tur la benn bi mi ngi tudd ajjana yàlla na ci yàlla dugal benn bi mi ngi tudd safara yàlla na ci yàlla musal yàlla subhanahu wa taala mi ngoog nee na bis bu mujj ba loolu moo leen di xaar yàlla subhanahu wa taala di ñu xamal nag bis boobu mooy ban bis yàlla subhanahu wa taala ni mooy bis boo xam ni kullu nafsin bi ma amilat
tu'lamu kullu nafsin bima amilat nee na nit ku nekk mboolem lu mosoon a def ci àddina nee na dinañ ko tegal ni ko teg xoolal mu xool ñu ne ko lii moo nekkoon sa liggéey bi nga xam ne moom nga indi su ko defee ñu tegal ko ci balance bi peeseel ko ba mu nekk nangam ñu jël téere bi jox ko ni ko liiral mu liir di xool mboolem loo xam ni mi ngi ko gis ci jal bi rek su xoolee gis ko ci téere bi nga xam ni mboolem lu mu defoon dencal nañ ko ba noppi nag bind nañ ko ci téere boo xam ni dinañ ko jox su fekkee ku nar a dugg àjjana la ndeyjooram la koy nangoo su dee ku nar a dugg safara càmmoñam la koy nangoo kon bis la boo xam ne yàlla subhanahu wa taala mi ñuy teel a wan bis bu jar a bàyyi xel yàlla subhanahu wa taala ne lu waay mosoon na def bis boobu dañ ko sëpp commencé ko ci yàlla subhanahu wa taala moom la wax ci suuratu takwir ne alimat nafsun ma ahdarat alimat xaseet naa xam nafsun bakkan bu mën a doon nit ku mën a doon xaseet naa xam ma ahdarat la mu fa indi yàlla subhanahu wa taala ne na kenn ku nekk la nga yóbbal mu la fay xaar su neexee yàlla soo ñëwee dinañ la tegal sa ëmb ci sa kanam ni la lii mooy la nga fàggu ci àllaaxir ci àddina su dee lu baax moo xam su dee lu bon moo xam su ko defee foofu la tiit ma commencé su ko defee muy mbirum àllaaxira ak tiitam su ko defee yàlla subhanahu wa taala ñëw nag tey suñ xutba tey dañuy jël yi nga xam ni yàlla subhanahu wa taala mi ngi ci fàttali doomu aadama mbirum àllaaxira muy lu tudde ma waa fawaatiixu suwar yi nga xam ni ay saar yoo xam ni yàlla subhanahu wa taala daf ci bëgg a waxtaan nit ñi ci mbirum àllaaxira xam ni doomu aadama gaawul gëm lu mu gisul rek mën a cee sikk yàlla subhanahu ba ci yàlla su waxee dañ ciy sikk moo tax yàlla subhanahu wa taala bi mu bëggee wax ak yéen ñun ci àllaaxira xam ni doomu aadama comme que gaawul gëm moo tax mu commencé ci giñ saar yoo xam ni dafay ñëw commencé giñ moom yàlla subhanahu wa taala saar yoo xam ni yàlla dafa exer commencé giñ pour wane li muy bëgg a wax ni lu ko ñor la te itam lu rëy la yàlla subhanahu wa taala ni isa shamsu kuwirat isa samaun fatarat isa samaun shaqqat wa samai zati buruj wal aadiyati dabhan wal fajr wa layaalin ashr wa shaafaati safan wa zaariyaati zarwan wa tuur wa kitaabin mastuur yàlla subhanahu wa taala yii dafay giñ ci yii pour wax mbirum àllaaxira waaye mu ne bala ma cee wax dinaa leen giñal ci yii élément ba ngeen xam ne ngeen li ma bëgg a wax ni lu ma ñor la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp koo xam ne bugg naa xam lan moo nar a xew àllaaxira yii ñu wax ni na dem jàngi ko te laajte lan lay firi fal yaqra haatihi suwar Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne xoolal man de maa ngi woon suma kawar gu ñuul kukk waaye ba yàlla subhanahu wa taala wàccee surtout Hóod ba noppi wàcce ay mbokkam nee na ci laa commencé gis bee jaaw ndax tiit ndax jaaxle kon lu tiital yonent bi ba tax mu bee jaaw lu tiital yonent bi ba tax mu jaaxle loolu jar naa déglu jar naa bàyyi xel li ko tuutal yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam daf ni shayyabani Huud wa axwaatuha shayyabani Huud wa axwaatuha Huud de bi mu ñëwee tax na suma kawar bopp bi commencé naa weex ak ay mbokkam léegi dañuy jukki tuuti ci yan kaddu moo nekk ci surtout Huud ba tax yonent bi tiit ba commencé bay jaww yàlla subhanahu wa taala dafa wax yonent bi ci biir saar bi ñu tuddee Huud te mooy soppeem mu ne ko fastaqim kama umirt wa man taaba maak wala tadxaw innahu bima taamaluuna basir wala tarkanu ila allazina zalamu fatamassakumu nnaar wa ma lakum min duni illahi min awliya thumma la tunsaruun yàlla subhanahu wa taala lii mi ngi ko wax ci surtout Huud ci verset 112 113 déglu leen kàddu gi ni mu giise yàlla li muy bëgg yonent bi kàddu gu dëgër la ko yonent bi fii mu ni ko fastaqim
ey Muhammad jubal kama umir si ni ma la ko digale bul jeng tegu ci yoonu njub wa man taaba ma ak képp ku tuub nekk jullit nee leen nañ teg seen tànk ci yoonu njub njuba di bugguma ko teg leen seen tànk njub ci wax teg leen seen tànk njub ci jëf teg leen seen tànk njub ci wàllu ngëm bugguma caaxaan man yàlla wala tatxaw bu leen beew innahu yàlla basiru mi ngi jàkkaarloog bi ma taamaloon li ngeen def mu ne yonent bi lu ngeen def maa ngi jàkkaarloog moom wala tarkanu mu ne Muhammad yow yaa ñi nga àndal bu leen sukkandiku illa lazina zalamu ci nga xam ne dañuy tooñ bu leen dem fekk ay tooñkat ngeen di ànd ak ñoom fa tamasakumu naar kon wallahi di ngeen dugg safara de wa ma lakum min dunillahi min awliya te gisuma ku leen mën a ñàkk dugal safara ku dul yàlla su ma laa tunsaroon te yàlla nee na pare pour jàppale leen kon li ma leen di ñaan mooy ku ma ci bàyyi seet ñoo xam ne ay caaxaankat lañ nga ànd ak ñoom ba nga war a dugg safara dinaa la dugal safara ak koo mën a doon muy kaddu yoo xam ne yan fi sallam bi mu ko déggee ci la commencé bee jaww ci biir saar bi yàlla subhaanahu wa taala continuer di leeral di ñu xamal bisu àllaaxira boobu mu ne ko zalika yawmun majmuun lahu nnaas maanaam gis nga bis boobu bis la boo xam ne ci la ñuy dajale doomu aadama yi képp koo xam ne juddu woon na indaaleen no dinañ ko dekkal teg ko ci mbooloo mi ñépp fay daje kenn du manqué zalika yawmun majmuun lahu nnaas wa zalika mashhuud yàlla subhaanahu wa taala mi nga wane ne bis la boo xam ne bisu àllaaxira bis bu ñëpp di teg bët la amul kenn ku koy absent mu ne wa ma nu axiru illa li ajalin maadud nee na du tardé nee na bis su xasee egsi duñ ci xaaraat dara àddina buy tukki yàlla subhaanahu wa taala neen su ma xasee ba ne talaata lay tukki wala ajjuma lay tukki nee na kenn mënu ci dara ci lay tukki yawma yaati laa takallamu nafsun illa bi izni yàlla subhaanahu wa taala mi nga wane ni bis boobu amul kenn ku fa am kàddu ko dul moom comme jox kàddu mooy wax comme joxul kàddu doo wax yàlla subhaanahu wa taala mi nga wane ni fa minhum am na ci ñoo xam ne ci nit ñi am na ci ñoo xam ne dañoo nar a échec nar a dugg safara am na ci ñoo xam ne dañoo nar a réussir dugg àjjana yàlla na ci yàlla boole yàlla subhaanahu wa taala nee na fa ama lazina shaqu fa fi naari lahum fiha zafirun wa shahiq macha allah yàlla subhanahu wa taala ni gis ngeen ñi nga xam ne dañoo nar a dugg safara nee na suñ duggee safara nee na ñaari nokk yi am ci àddina moom lañ fay am dañuy ëf ci seen bakkan mu génn ñu ëffaat mu duggaat nee na suñu ëffee safaraay génn suñu xëccaatee safara si mooy duggaat ba ci lakkaat seen xol mu ni safara boobu ngeen fa nar a fekk mi ngoog shaqiyun wa said fa ma lis na shaqu ñi nga xamee ni dañoo nar a dugg safara fa fi na ñi nga xam ne dañoo échec fa fi naar safara lañ nar a dugg lahum fiha zafirun wa shahiq suñ nokkee ëf ndax li nga xamoon ci safara mooy muy ëf muy dem waaye di moo ci safara muy dugg sa biir xamuñ koon ci àddina yàlla subhanahu wa taala nee na ma ngay am alaxira ni ngay nokkee nga xam ne sa bakkan day ëf ngelaw mu dugg mu génn mu xëccaat ngelaw mu dugg la génnoon fii di carbone lay duggaat di oxygène yàlla subhanahu wa taala nee na oxygène carbone kese nag moo nar a dugg ña dugg safara carbone kese moo nar a dugg seen butit lakk ko ndax soo ëffee safaraay génn soo nokkiwaatee mu duggaat safaraay dugg yàlla subhanahu wa taala ne bis baa ngoog lahum fiha zafirun wa shahiq xaalidiina fiha yàlla subhanahu wa taala nee na ku xasa dugg ajjana wala nga xasa dugg safara fa lay béel maa daamati samaawaatu wal ard ba ñuy lem asamaan ak suuf ba nga xam ne moom lañ fa tegoon doon leen atte dañ dem ba lem asamaan suuf si sëpp lem suuf si sëpp su ko defee ñu continué waat ñoom yàlla subhanahu wa taala ne ñoom ñëpp kenn ku nekk day continuer fa mu nekk illa ma sha rabbuka lu dul koo xam ne yàlla yërëm na ko ata an may ko xayri majjuzin may goo xam ni kenn du am wàññeeku ba nga xam ni kii tuute ko manqué yàlla ni ko sa tuuti boobu nañ xool sa papaam daal di amoon lu ëpp ñu jël ci lu papaam
jox ko mu dem wala maamam moo defoon lu ëpp ñu jël ci lu maamam def ko wala yërmande yàlla ndax moom doon na def lu baax yàlla yërëm ko ci loolu def ko yàlla subhanahu wa taala nee na luñ la ca may nag kenn du ko wàññi waaye lu dul loolu soo xasee ba dugg safara fa ngay continuer soo xasee ba dugg àjjana fa ngay dugg fa ngay continuer moom la yàlla subhanahu wa taala di wax naan zalika yawmun majmuun lahu nnaas wa zalika mashhud moom lay wax naan fa ama lazina shaqu mu ne fa minhum fa ama lazina shaqu fa fi nnaari lahum fiha zafirun wa sahiq xaalidina fiha ma damat samawatu wal ard illa ma shaa rabbuka ataan xeyru majjuz su ko defee loolu mu war a nekk xutba bu njëkk bi incha allah su ko defee xutba bu ñaareel bi incha allah ginnaaw bi nga xamee ni taxaw loolu leen pour ngeen déglu lii nga xam ne yàlla moom lay wax ci ni àddina nar a jeexe ak àllaaxira ni mu nar a duggusee kon wax na saar yi nga xam ne nee na nañ ko déglu ndax yooyu yëpp ci àllaaxira la ñuy wax léegi nag yii saar ñu lim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na tax na tiit na ba tax na moo ko indil bay jaww yàlla subhanahu wa taala di joxoñ yonent bi ak li muy nekk soppeem naan ko soo teggee sa tànk ci yoonu njub rek fa gaañ jëm nga jëm wax naa la ko wax ko ñi nga xam ne ñoom ñoo la gëm su ko defee saar yooyu nga xam ne moom lañ lim léegi globaliser ko dañ ciy jël benn saar rek ndey ci noonu lañ mel waaye comme que dañoo limité xutba bi nañ ci jël tuuti rek benn saar boo xam ni wax tuuti rek la ci yàlla wax te xam ne yeneen saar yi yu mel noonu la ci continuer xëy nañu jël benn saar mooy kuwirat yàlla subhanahu wa taala wàcce lu demee ne kii isa shams kuwirat wa iza nujumun kadarat wa iza aljibalu suyirat wa iza al-isharu uttilat wa iza al-wuhusu hushirat wa iza al-biharu sujjirat wa iza an-nufusu zuwijat wa iza al-maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat wa iza as-suhufu nushirat wa iza as-samaa'u kushitat wa iza al-jahimu su'irat wa iza al-jannatu uslifat alimat nafsun ma ahdarat fala uqsimu bil khunnas الجوار الكنس والليل إذا عصعص والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون kooku benn rek la ci saar yi lim yëpp yàlla subhanahu wa taala di waat ne dina ñëw te nii laa ci defee nañ njëkk a jël bii xëy na suñu temps mayee ñuy jël par benn fii yàlla subhanahu wa taala dafa ñëw di fi wane lañ nar a fekk àllaaxira nee na su àddina tukki yii ngeen di gis su tukkee ba ngeen dem àllaaxira yii ngeen di gis daf ko xaaj ñaari xaaj nee na yii su ngeen demee ba dund ba commencé gis yii xam leen ni àddinaa nga waaj a jeex su ngeen demee àllaaxira dinaa ubbi benn page mooy yeneen yi ci tegu mu ne isa kuwiratu shamsu isa shamsu kuwirat mu ne isa kuwiratu shamsu kuwirat wa isa kadarati nujumu in kadarat wa iza suyyiratil jibaalu suyyirat wa iza utilatil ashjaaru utilat wa iza hushiratil wuhuusu hushirat wa iza sujjiratil bihaaru sujjirat wa iza zuwijatin nufuusu zuwijat wa iza su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat wa iza al-maw'uudatu su'ilat wa iza su'ilat bi ayyi dhanbin maw'uudatun wa iza nushiratis suhufu nushirat wa iza kushitat as-samaa kushitat wa iza su'irat al-jahimu su'irat wa iza uslifat al-jannatu uslifat mu ni iza kuwiratu shams bisa ngi ñëw dinañ roof lem jant bi bis bi nga xam ne ci lañ lem jant bi comme ni ñuy lemee yëre ñu ne mu jàll ne wa isan kadarati nujuumu kadarat suñ demee ba yàgg rek gis biddéew yi commencé di rot fàq di rot mel ni ay doomu mango yu wadd ñu ne mu ne maa ngi ñëw wa iza suyyiratil jibaal suñ demee ba yàgg ñu gis montagne yi toog ba yàgg rek commencé di jaay ba yàgg rek mu ngelaw ñëw rek
ngelaw lu far boo xam ne soppi na ko ba mu nekk poussière di naaw ñu ne ah mu ne maa ngi ñëw giléem ñi ko naar bugge suñ demee ba talatu ko rat talatul seet ay giléem mu ne ah yàlla ni xaar leen ma ñëw dinaa leen wax li ma ci teg mu ne su fekkee da ngeen ba gis toog ba yàgg gis rab yi di deeyandoo toog rek di rey te kenn xamul leen rey mu ne ah mu ne mu ñëw mu ne su ngeen demee ba yàgg mu ne nag loolu su ñëwee bank leen seen baaraam te xam ni àddinaa ngi jeex àddinaa ngi jeex su àddina jeexee nag mi ngi ñu résumé laat li ciy xew mu ne wa isal maw'udatu su'ilat su ngeen demee ba ñu dajale leen ñee ñëpp commencé di laaj ñi nga xam ni dañ leen doon suul te duñ dee oola ne la yow de lan moo faat sa bakkan nga ni sama yaay ah nu mu faat sa bakkan nga ni man kat daf maa juróon fi ma waroon juree daal di may sànni ci mbalit ma dee wala mu sànni ma ci duus ma dee wala sama papa kat moo ragaloon ni sama màggee day am problème mu rey ma wala boog nangam gaawantu suul ma te kenn njëgu ma yàlla ne bis bu ngeen ko gisee ñu ne ah mu continué waat mu ne su ngeen toogee ba yàgg gis ñu leen di distribuer ay téere ay livre naan leen lire leen ndax boobu fekk dee ngeen ba pare kenn ku nekk ñu ne la li nga defoon na ngi nii ci sa téere bi jàngal ñu ne ah mu taxaw mu ne ngeen toog ba yàgg gis asamaan si ñu koy lem ni ñuy lemee basan di sëpp ñu ne ah mu ne ngeen toog ba yàgg gis safara suy jëf-jëfi ñu ne ah mu ne ñu toog ba yàgg gis àjjana mel ni di watu di ñëw ba jege si ci nit ñi te amul ay tànk ñu ne ah mu ne su ngeen boolee ñaar yi yéen ma njëkkoon a wax nga xam ne mooy wane ne àddinaa ngi jeex ak li ma mujj a wax nga xam ne attik àllaaxira nee na bis boobu alimat nafsun ma axtar mooy bis bi nga xamee ni ci la doomu aadama yi xam la fi lan la fi indi yàlla nee na kenn ku nekk sa mbuus a ngi fi umpale ko nangu leen xam lu fi nekk nangu leen ko vérifier nee na maa ngi ko denc rek waaye bis boo xamee ni mandarga yi ma wax nii ñëw na ba ngeen faatu dugg biir bàmmeel ngeen ñëw ma defar préparation yi bañ acté ba noppi su boobaa su ngeen attee kenn ku nekk nañ ko jox mbuusam su boobaa alimat dina xam nafsu nit ku mun a doon maa ahdarat li fi indi kenn ku nekk li mu indi àllaaxira dinañ ko jox te xam ne loolu lañ koy fay looloo koy dugal àjjana wala dugal safara looloo koy dugal àjjana wala dugal safara moo loolu la yàlla subhaanahu wa taala bëgg ñu bàyyi ko xel xam ni mbuus ma nga xam ni moom lañu yàlla booleel bis bu nekk ñu ngi tibb di ci sotti lañ cee tibb ndax lu baax la ma nga fa ndax lu bon la ma nga fa mbuus moom kenn du ko ubbi lu dul àllaaxira bis bu ñu demee ba nga xam ne dem nañu àllaaxira nag yàlla subhaanahu wa taala ne ñu tekk la sa mbuus loo defoon di ko ci fekk mu ne lii day am de commencé giñ mu ne falaa uqsimu bil xunnas al jawaaril xunnas mu ne lii maa ngi leen koy giñal ci xunnas mooy ay mbir yoo xam ne mënoo neex bët ba gis ko bëccëg mënoo neex bët ba gis ko bëccëg waaye su guddee ñëpp a jàkkaarloog moom maa ngi cay giñ yooyu yenn la xam nañ ko mooy xeetu biddéew yi nga xamee ni doomu aadama ngi ci liggéey lu bëri ci wàllu astronomie ñi nga xam ne ñoom ñooy spécialisé ci foofu liñ la mën a wax ci mbirum biddéew yi ñi nga xam ñooy mag ñi nga xam ne dañoo jàng ilmu nujum liñ la mën a wax ci biddéew ni mu am njëriñ ak ni mu lay orienté nga xam ne biddéew ba cëg mënoo koo gis mukk yàlla subhanahu wa taala ne maa ngi cay gi lu ngeen xeeb la waaye lu réy la ci man ba ma koy bind da ngeen yaakaar ne pour niital leen rek la déedéet dama ko bind yéen a ngi ciy jëriñu wala uqsimu bil xunnas maa ngi leen di génne ci nga xam ne mën nañ koo gis bëccëg waaye guddi ñëpp koy gis aljawaar yàlla subhanahu wa taala ne gis nga yooyu taxawuñ de ña ngay daw ñu ngi défulé wu ni ñu doon défulé woo ci guddi gi nga koy gis pourtant bëccëg bi noonu la ñuy défulé woo waaye alkunnas nee na am na liggéey bu ñuy liggéey fi ñuy jaar ña ngay bale di dem yooyu nag mu ni man maa ngi ciy giñ nde xam naa ni yéen a ngi ciy jëriñu bokk na ci otaarit bokk na ci zuhrata bokk na ci mirriix bokk na ci mustari bokk na ci zuhal yooyu lañ tuddee kunnas
xëy na ci français Mercure, Vénus, Mars, Jupiter, Saturne, xëy na yooyu juróomi biddéew yoo xam ne ñoom la yàlla subhanahu wa taala cité nii yii njëriñ lim làmb kenn xamul dayoo. man maa ko def guddi jël ci teet ci bopp yi ay yuur yoo xam ne mën nañ ci liggéey loo xam ni dinañ ci liggéey lu rëy bañ cee liggéey fàtte nañ ma waaye yomal xiyaam incha allah ci maa ngi leen giñal ni ña xam réaliser loolu kii jar naa giñ maa ngi ciy taxaw di giñ ni lii nga xam ne moom laa leen wax dinaa ko def mooy kenn ku nekk dinañ ko ubbil mbuusam ëllëg. mu jóge ci moom ni walayli iza as mu ne maa ngi giñ ci guddi gi buy tàggoo. yàlla subhanahu wa taala nee na ñu bëri xamuñ ci guddi gi lu dul nelaw daal di jóg rek sangu daal di jàpp dem seen yoon. yàlla subhanahu wa taala nee na yombewul noonu guddi gi da nga war a taxaw nga xalaat ci guddi gi nga xam ne daf la gane si bi mu ñëwee ma roof la nelaw nga toog noppalu nelaw dara dérangé wu la dara sonnalu la nga def loolu la neex ci guddi gi nga nelaw ba sa xol sedd nee na ma lem ko dañuy lem basan bëccëg bi ñëw yu kawiru layla ala nahaar way kawiru nahaar yu kawiru layla fi naar way kawiru nahaar fi layl. yàlla subhanahu wa taala ni ma lem guddi ga indi la bëccëg ndax xam naa ni noppalu ga jeex na liggéeyee ci des. yàlla subhanahu wa taala ni importance boobu ma leen defal nga xam ni xéewalu guddi yow ji moo cee xalaat nee na man xam naa nu mu toll maa ngi ciy giñ maa ngi giñ ci guddi gi nga xam ni ñu ngi leen di tàggu ginnaaw bi nga xamee ni may na leen noflaay may na leen sutura. wa subhi iza tanaffas mu ne pourtant maa ngi giñ ci bëccëg gi nga xam ne mi ngi commencé nokki commencé la indi lumière commencé la may chance pour nga mën a liggéeyi pour nga mën a julli ji pour nga mën a waxtaani pour nga war a mën a doxi mbokk pour nga war a dem transport yi pour nga war a dem ñaw yi pour nga war a dem jaay yi. nee na bëccëg boobu soo xeebee li si nekk ci xéewal ginnaaw bi nga noppaloo yàlla subhanahu wa taala nee na ma ubbil la suba teel mu nokki ñëw lem guddi sànni ci àll ba ñëw lalu nga koy liggéeyal neen su ngeen xamul valeur u bëccëg man maa ngi ciy giñ man xam naa ko maa ngi ciy giñ. xam ngeen lu tax may giñ ñu ne ko mu ne innahu la qawlu rasulin karim li tax may giñ ñëpp maa ngi leen koy wax mooy innahu li wóor ba wóor la qawlun gis nga lii ma leen di wax fonk naa ko rasulun maa ngi ko jox sama benn ndaw karimun bu tedd muy jibril lii may wax ni alquran ji nekkul waxu sama wax la man maa ko waxal sama bopp jox ko jibril ne ko na ko dem jox ko yonent bi ne leen ko jox fu ngeen toll ak moom loolu lay laaj. innahu la qawlu rasulin karim yàlla subhanahu wa taala nee na ma tàgg jibril di ko jox sumay kàddu mu koy jox muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu leen koy jox fu ngeen ci toll. mu ne gis nga waxuma man waaye kooku di indi sama kàddu rek du seen morom zi quwwatin borom doole la boo xam ne kenn yema la moom doole. ñun Sénégal nañ ñàkk mbër bu ñu neex nañ ko tudde ku ñu neex nañ ko bàkkal nañ ko sàjjil waaye ndekete amul doole. ndekete ci ki am doole dëgg mooy jibril yàlla subhanahu wa taala ne zi quwwatin mooy borom kattan nga ku la ootu ci doole rek ne ko benn malaakaan lay xaar bis bu ñëwee na nga ko dëgg ngeen bëre. yàlla subhanahu wa taala nee na la aghlibanna ana wa rusuli la aghlibanna maay gañe ana man wa rusuli ak sama yonent ak sama ndaw ku may yónni la ma koy yónni bis boo xam ne toog nañ ci pénc ba ñi ñooy gañe. kon kuy farak mbër buy daan ngay xaqtaay di ree yow juum nga kooku du mbër mi dul daanu mooy yàlla ak ay yonentam ñoo dul daanu mukk liñ indi du sey mukk. yàlla subhanahu wa taala moom la tuddee jibril mu ne zi quwwatin mooy borom kattan ñu ngeen di gis ñëpp ñu am kattan amuñ kattan ngeen baal ma ci wax ki ni amul kattan Tyson amul kattan Eumeu Sène amul kattan ñooñu amuñ kattan te tey ñu daan si gën liggéey ñu daan leen waaye mbir mu dul daanu mukk mooy jibril te ñu ngi leen di xaar. yàlla subhanahu wa taala neen zi quwwatin borom doole la te inda zil arsh makin nee na inda zil arsh nee na makinun ku am place la inda zil arsh ci borom aras ku am placement la ci yàlla nee na man damaa fonk jibril su ma bindeef la su ma malaaka la waaye dama koo fonk. ñu ne yàlla lu tax nga fonk jibril ba koy tagg mu ni mu taa day topp damay topp ndigal lu ma ko jox
mu wëyal ko te du ci falsifié dara summa plus li ci topp mooy amin dafa wóor wax yu bi lépp loo xam ne nee naa ko joxal ma ko Muhammad bàyyiwu ca dara lépp lu ma ne ko joxal ma ko Muhammad ni ko lii laa bëgg ni ko lii laa bañ ni ko na ko jox jaam ya la ma joxoon Jibril yëpp moom amin la jox na ko Muhammad te Muhammad it jox na leen ko ndax yéen a ci des ndax jëfe ngeen ko wala jëfandu leen ko yàlla subhanahu wa taala nee na en tout cas man xam naa balaa ngeen a ñëw dinaa leen wan ne ki ma yónni woon ndaw la lu wóor mooy Jibril maa ngi ko tuddee amin koo xam ne wóolu naa ko sama wax yi te kam ko joxit laa yantiqu anil hawa bu wax ci bànneex bakkaram in huwa illa wahyun yuuhaa la muy wax mooy la ko Jibril wax kon yàlla subhanahu wa taala raxas na Jibril ba mu set wecc raxas na yent bi ba mu set wecc ñun ñoo ci des képp koo xam ne dévié na sa responsabilité la yow waaye yàlla la mu waroon wax na ko Jibril la Jibril lañ ko yónni woon wax na ko Muhammad lañ ko waxoon sallallahu alayhi wa sallam wax na ko doomu aadama yi yàlla subhanahu wa taala ni fii laay mag yéen wa ma saahibukum bi majnun yonent bi doful yonent bi nekkul ko ñàkk fayda xool leen ko rek nangu na lépp nag yonent bi loo ko teg mu nangu bu mu tax moo ko ngeen yaakaar nii dafa yemb di déedéet dafa lewet rek man maa ko tàggat ba mu lewet moo tax wanewul doole waaye su fekkoon nga xam ne bu na woon doole ba mu won leen ko kon mu neex dugg ci islam naqari dugg ci islam waaye dama ko def ma nekk ku lewet nekk koo xam ne ku baax la nekk koo xam ne ku sincère la moo tax yónni naa ko ci yéen bi mu ñëwee it wax naa ak yéen ci dal wax naa ak yéen ci humanité wax naa ak yéen ci mandute li nga xam ne joxoon naa ko jox na leen ko dem na yéen a ci des kon jullit ñi foofu la ñuy tëjee ñu wax ni suñu responsabilité moo ci des nii la yàlla subhanahu wa taala joxe ñi di waxtaan ak ñun fan lañ toll ci alquran ñaata pour cent kenn ko nekk war na ko natt fan lañ toll ci alquran ci lim ni bu leen fen ci lim ni dee leen wax dëgg ci lim wax ni bu leen trahir ci lim wax ni bu leen jëwante ci lim wax ni fonk leen julli ci lim wax ni déglu leen alquran fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab soo jullee dalal nga toog dëkk yàlla sa loxo ñaan ko li nga koy ñaan yàlla subhanahu wa taala nee na fatiha li muy rëy dina ji li muy rëy résumé naa ko ci fatiha li muy rëy résumé naa ko ci ñaari baat mooy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in iyyaka na'budu man maa ko moom man yàlla wa iyyaka nasta'in yow yaa ko moom yow jàmm ñaar yooyu nag maa ngi dañ ko séddoo maa ngi la ciy déglu nag iyyaka na'budu yow kese laay jaamu est-ce que dëgg la est-ce que ñun yàlla kese lañu jaamu est-ce que jumaa ji ni mu toll nii est-ce que parce que yàlla kese lañu oote est-ce que suñ fi ootal keneen est-ce que nii lay toll suñ fi waxoon Macky Sall mu jëlee si fi tey est-ce que nii lay toll suñu woon sëñ Mountakha fi lay jëlee si est-ce que nii lay toll suñu woon sëñ ki xalifa Tidiane fi lay jëlee si est-ce que nii lay toll suñu woon sëñ ñu ñeseen fi lay jëlee si est-ce que nii lay toll suñu woon buuru Makka est-ce que nii la toll buñ naxante jumaa ji pour jaamu la lii la ci yàlla am ñu ñëw yàlla nee na ngeen dal te xam ne maa ko moom bu leen ma boole kenn waaye su fekkee benn gan gu am valeur ñëwoon na fi ñu boole ko kenn parce que dañu fekk ne ñu dul woon ñëw ak ñu doon julli si fekk ñëpp fi la ñuy jullee si tey yàlla subhanahu wa taala nee na loolu laa bañ moo tax ma ni alquran moo tax ma ni julli gu amul fatiha bokkul te fatiha soo ko jàngee mooy iyyaka na'budu yow kese soo ko defee keneen nag loolu wa iyyaka nasta'in yàlla subhanahu wa taala nee na yaa ko moom yow foo jaaxle talal sa loxo ne ko iyyaka nasta'in bul yaakaar ci kenn ku lay toroxal wala kenn ku lay teral ku mooy yàlla yàlla subhanahu wa taala nee na soo jaaxlee talal sa loxo ni allahumma iyyaka nasta'in jeex na allahumma iyyaka nasta'in yàlla yow laa sukkandiku suma examen bi yàlla ci yow laa sukkandiku suma place bi yàlla ci yow ci yow ko suma soxla si yàlla suma feebar bi yàlla ci yow laa sukkandiku jeex na allahumma iyyaka nasta'in demal doy na sëkk parce que yàlla la ko jox muy sa cadeau yàlla nee na ñaari baat la sëddoog doomu aadama bi su fekkee lépp luy jaamu la yàlla subhanahu wa taala nee na moo ko moom waaye lépp loo xam ni pour soutenir la ak jàppale la ak dimbale la yàlla subhanahu wa taala nee na may naa la ko mooy iyyaka nasta'in kon lii benn xat bu la boo xam ne il faut ñu delloowaat xel yi jël si waat ci ni àddina bi du continuer mais am na limite te ñu ngi waaj a egg ci garage bi il fallait que ñu waxtaane ci suñ dugg bi ci biir garage bi nag nii lañ ciy fekk ngeen bañ a àq wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh